sama gars yi man di leen siyaaraat di leen bëggee di leen jaajëfoo bu baax a baax sànq nag gis neen waa jooju waa ji la mbubboo Ousmane Sonko si ay parrainage gis ngeen photo bi mu ngi circulé donc la ñu waxoon ci parrainage bi la ñoo waxaat xaar leen la bonne information xaar leen ko ginnaaw loolu nag ba amee ñi war a ñëw bañ teewee ba ngeen def seen parrainage garder leen seen carte d'identité te bañ a parrainer keneen ñoom sax dinañ leen ko wax ba ngeen ñëwee ba ngeen remplir li ngeen war a remplir ba pare na ba pare dina laan boo parrainer keneen ndaxte ba parrainer keneen yàq nga parrainage bi nga def donc nañu def attention te teey te dal du dëgg coow li nga gis nii yëpp yi gars yi la génnee nii yëpp c'est juste pour maanaam jéem a bluffer les gens ay ma jàmbal génnam démb bi xaw ma barki démb bi wax yi daanu si saret waxi kii gi ni mu tudd xaw ma ndax dëgg la dégg na ma nit ñi di ko bind xaw ma ndax dëgg la mooy Cheikh Yérim moomu la wax naan bu moo jël ndaw si fekkul si moom ndaw xam naa loolu bu fekkee ne dëgg la loolu góor du ko wax góor ga waye di nag moo la wax loolu ka waye di ba fekkee ne dëgg la nag moo tax ba fekkee ne dëgg la góor ga waye di moo kaa wax waaw ànd ngeen tas ngeen mais sutura moo li si des sutura moo ko war a lal waaye ay ba ma fekk ma su moom ndaw waxi la kenn xamul ba fekkee ne dëgg la góor du def loolu yàlla na ma yàlla musul si genre yooyu ñu mel na ko ne may leen jabar sax erreur la waa kay ñu ñëwaat si la ñu commencé parrainage bi restez écoutés ba leen yàkkamti xaar leen ñun suñu parrainage jafewul ñoom la parrainage jafe si ñoom ndax nit ñi dañ leen commencé bàyyi donc gars yi dal leen dégg ngeen dañu xaar bañ a yàkkamti dara parrainage bi ñëw ñu parrainé nga dem jëndi sa carte d'identité ba leen taxantoo seen carte d'identité def leen photocopie def seen poche ngeen jël copie bi def seen poche original bi ngeen jënd ka li si des bare yotu ñi nga xamante ne nag ñoo téye carte d'identité yi nen joxe ñi maanaam ñi war a récupérer seen carte d'identité ñi téye carte d'identité yi jox leen seen carte d'identité parce que dañ toll si parrainage carte d'identité yooyu waroo traîner ba pare jox leen seeni borom seen carte d'identité ñu dem parrainer loolu mooy yëfi nit